أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci xaajub juróom-benneel ci jataay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadiim fi siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. xaaj bi nu génn ñi nga yemoon ci bayti Muhammad ibnul Mualla yooyu mu doon tagge sëriñ bi ci tabeem, di wana ne arab yi nga xam ne dañu leen daa tagg ci tabe jotuñu sëriñ bi ci tabe. sëñ Bachiru ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu jot na fa gën a sori dayoo ci tabe, maanaam fa tabe yam daal sëñ bi àgg na fa. mu ne bokk na ci tabeem joxoon nga mu joxoon mécceem ma way juróom ma morante sëri, maanaam sëñ bi mécceem moo doon bind. booba téerey muul yi daa bariwut, ku soxla rek da ngay bind lu fay wala ñi mën a bind di jaay. mu ne lum ca masa ama rek da koy jox way juróom te booba dencul dara booba. mu ne waaye tabe ci tedd nga sa jëmmi bopp, sa dooley bopp tabe ca moo féete kaw tabe ci teraanga. sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa nag gannaaw ba mu defee loolu la gën a cher ci moom mu man koo jox ko way juróom, moo tax mënatul la nayatul ci dara nag lu féete suuf loola. amul lenn loo xam ne rek nay na ca ci jox ko képp ku koy sàkku ci moom, wala koy laaj wala koy siyaare si, wala képp ku mu war a jox rek ku ko yayoo. loolu rek mën na ko yëkkati joxe. mu ne joxe na aw ñamam te booba dencul lu dul moom, ñam mu wér a jëfandikoo mu jël ko joxe ko toog muñ. mu ne joxe na mbubbam te booba mbu mooma rek la am ci lu mën a suturloo, ci mbu mu am solo maanaa yeneen ne ca des xëy na wala ma ca des mii lañ gën a mën a waaje mu yëkkati ko joxe ko toog, maanaam lam gën la rek mbub mam gën li yëkkati ne ko joxe ko toog. mu ne joxe naw naaru góoram aw fasam te fekk moom rek la am ci lu muy waaje. mel na fi mu ne nii rek nga jël benn oto bi nga yor di ko war yëkkati ko joxe ngir yàlla. sëñ Tuubaa gon na foofu nee na. mu ne joxe woon na ay téereem te boobu moom rek la am ci lu mën a sukkandikoo, ndax boobu ni ma la ko waxee téere yombut, waaye bu gisee ku ko soxla mën na koo yëkkati joxe wuti waat ko. mu ne joxe woon na am mbayam, ab dundam, mbay bu mi mu war a dunde yëkkati na ko joxe te booba dencul dara, lépp nag da koy def li wajhi rabbihi wa thiqatan bi ma fi yadihi wa zuhdan fi ghayrihi. sëñ Bachir nee na da ko daa def ngir jëmmi boroomam ak dërloo ga mu dërloo doyloo sëkk la na ca loxol yàlla, ak dëddu ga mu dëddu nag lépp lu dul yàlla ak lu nekkul ci sunu borom. mu ne wuute nag saytaane mi nga xam ne day diggee ak ñàkk di digle aw ñaawteef ni ko alquran waxe. mu ne dal di dëppoog yàlla mi nga xam ne moom day diggee njëggalam di diggee ngëneelam te yàlla ko yaatu la ku xam lépp la. sunu borom nag dal di koy musal ci saytaane ak diggeem yooyu, ñàkk ak ñaawteef yooyu ak ndigalam yooyu, dal di koy dëggalal ab diggeem moom sunu borom la muy dal jaam bi nga xam ne bu jaaree fa mu ko jaarloo mu dajeek moom muy njëggalam gu dog ak ngëneelam lu yaatu, sunu borom daal di koy defal loolu. mu ne sëñ Tuubaa joxoon na métier ma hëddee way juróom, mel ni métier la amoon ni ma la ko waxee muy bind. lum masa amee ci mbind ma da koy yëkkati jox way juróom. sunu borom nag fayee ko ca dajale ci moom mboole métier yeeg ña leen métier woo ñoom ñëpp ñu ne ci këram. sëñ Tuubaa ci biir këram lépp lum soxla woon rek am na fi ku ko mën a liggéeyal. mu ne ñoom ñëpp ñu koy liggéeyal lum soxla ci mihraab, ci jàkka, ci jumtukaay, ci liggéeyukaay, lu mu soxla rek am na ci biir kër gi ku ko mën a liggéeyal, te ñoom ñëpp ngërëmam dong lañ cay sàkku. sunu borom faye woon na ko loolu. sëñ Bachiru ne bokk na ci tabam akuk mën a joxeem akuk mbaaxam ak yitteem ju kawe, yitteem ju màgg, jéem nga mu daa jéem a xam mboolem ñi nga xam ne dañ leen di askanala ci wilaaya,
képp kuñ askanal ci wilaaya rek sëñ Tuubaa day fexe xamante ak moom xam ko, wala képp koo xam ne xam nañ ko ci xam-xam da leen di jéem a xam, day fexe xamante ak ñoom, di jokkook ñoom ci jumtukaay jokkoo ya xewoon booba, di rafetal jëm ci ñoom, di leen teral, di yëkkate alal yu baree bari, alal yooyu nga xam ne da ko daa dikke ci wet gune, alal yu bari di leen ko yëkkate di leen ko jox. ndax alal yooyu ko daa dikkal di alali àdduna sëñ Tuubaa moo leen ni mu ko dëddoo woon moo gën a dëddu Xajjaaj ibnu Yuusuf ca na mu dëddoo woon Tabaada. loolu arab daf koy waral di wax ne diw lii moo gën a doyadi ci moom na Tabaada doyadee woon ca Xajjaaj ibnu Yuusuf. Xajjaaj ibnu Yuusuf sëñ Bachir andiwul leeral yi waaye ci taarix dañ ko nome woon ma war a nekk njiit ca dëkk bu ñu wax Tabaada ci Màkka la bokk, Arabie Saoudia. ba mu jógee Taif di dem nag ba jub dëkk ba ñu ne ko lee nga àgg tóortóori garab yi rek ñoo làq dëkk bi. Xajjaaj ne day wàññi ko xeeb dëkk ba ne dëkk bu la ay tóortóor di làq soxlawuma ko, ndax booba mel jàpp na ne darajaam weesu na foofu. arab nag jël loolu di ko mel ne ku koy léebe diw na mu dëddu nangam Xajjaaj sax dëdduwu ko woon Tabaada. moom la sëñ Bachir di misaal ne sëñ Tuubaa ni mu dëddu woon alal yooyu ko daa dikkal moo raw sax na Xajjaaj moomu dëddu woon Tabaada googu. mooy daawul denc dara ca alal yooyu, du leen teye mukk di leen woomloo ngir di ca am dara, radiyallahu anhu wa ardaahu anna amin. mu ñëw ci la mu la diggoon ne dana ci ñëw muy ab dog ci sàmmoom, mu ne faslun fi wara'i. sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa bokkoon na ci sàmmoom génn ga mu génnoon ci lépp loo xam ne da ko bokk ak nit. ci misaal mu ne ñoom seen néegum ndey dañoo amoon jaam ami jibiir, ay jaam yu góor ak i jaam yu jigéen. mu seq leen ak magam Maam Moor moom Soxna Jaara ak nijaayam Sëriñ Buso bi. mu ne waaye loolu lépp da leen ko bàyyee woon, da leen a bàyyee woon la cay wàllam ci xol bu sedd guyu. mu ne bokkoon na ci sàmmoom na mu sàmm woon ba dëkkuwaay dëkk yi nga xam ne day seen dëkk cosaan daawu fa dëkk daawu fa baye, dëkk yëpp daa mujj gàddaay ko wuti gori dëkki boppam yoo xam ne kenn mosu koo dëkki. mu ne lu mel ne dëkk yi nga xam ne seen maam ju mag ja Muhammadul Kabir moo ko sancoon, yooyu yëpp di seen dëkki cosaan da ko bàyyi woon fee moom, dëkkiwu fa bàyyiwu fa, wuti ay dëkki boppam gor leen dëkk yoo xam ne kenn mosu koo dëkki ci lu ñu xam, nga xam ne da leen a gor dem fa dëkk fa ngir jaamu yàlla dong ak ya xeetoog jaamu yàlla àndal. loolu rek moo andi woon mu sanc dëkk yooyu lu mel ne Daaru Salaam ak Tuuba. mu ne bokkoon na ci sàmmoom sëñ Bachir ne la ma kenn ci magi taalibe yi nettali ku ñu wax Maxarija. nee na Maxarija booba mooy jëwriñu liggéey bi. sëñ Bachir ne Maxarija nettali na ma ne ma sëñ Tuubaa daana leen wax ne leen yëfi jàmbur bu leen ko jege, daana leen ko baamul lu baree bari, di leen ko wax lu bari, di leen ko fàttali, yëfi jàmbur bu leen ko jege. loolu ci sàmmoom la bokk. nee na bokkoon na ci sàmmoom itam sëñ Bachir ne fekkee naa benn bis benn jaam boo xam ne dafa ñëw fekk si kenn ci taalibe yi ci lu dul ndigalul kaneen, maanaam jaam bi taalibe bi da koo bokk ak ñeneen, waaye ñeneen ña digaluñ ko mu ñëw, mu jékki-jékki ñëw fekk si taalibe bi ci kër sëriñ bi ànd ak taalibe yi di liggéey ay fan. nee nag ñu gannaaw bi ñu xamal sëriñ bi mbirum jaam boobu. nee na taalibe bi da ko bokkoon ak ñeneen. sëñ Tuuba wax murid yi ñi mu àndaloon di liggéey ne leen digal leen ko mu ñibbi cay sangam, ne leen lu mel nii bu leen ko nangooti mukk, bu leen nangooti kenn di ñëw di ànd ak yéen ci lu mel nii. ne leen xool leen fan yim fi am di liggéey, ngeen xayma lépp nu mu toll ci alal, ngeen delloo ko sangam yooyee. sëñ Tuuba àggoon na foofu ci sàmm. sëñ Bachir ne lu bari nag daana def lu mel noonu. nee na daana ci taralal taalibe yi di leen ci soññ bu baax, di leen ko teengalal ñuy moytu yu demee noonu. loolu fàttali na ma nag
sàmmonteeg biiram sàmmontey biiram ya mu sàmmontey loon ak yu bari ya mu daa bàyyi xel. sëñ Bachiru ne danaa la ci jox menn misaal moo xam ne danga ca mën a xiyaase danga ca mën a xame ya ca des. nee na sëñ Tuubaa musta nangu waxtu joxe farata yàlla waxtu julli maanaa ak warteefam ya ñu koy defal dara lu dul gannaaw bu ñu jooxee waxtu wa ba noppi ba farata ja rot. nee na taalibe yi buñ masaa nekk ci liggéey ba ñu taxawal julli kenn du yëngal dara lu dul gannaaw bu ñu jullee ba noppi. mu ne bu fekkee gan dafa ñëw wala ku ñëw ci kër gi di donga xamagul aadaam ci loolu, nee na saa bu liggéeyee benn liggéey ci jamonoy waxtu julli waxtu joxe farata yàlla yi ak gannaaw buñ ca noppee buñ jullee ba àggal, lu mu def ci diggante boobu rek ci liggéey dañ koy yàq dañ koy dindi. bu dee tabax dañ koy toj, bu dee seng dañ koy dajji, bu dee sàkket dañ koy tiri. kooka dem julli ji ba ñëw ñu soog a defaraat loola. Sëñ Tuubaa àggoon na foofu ci sàmmante digganteem ak boroomam te mooy àq yàlla ji. sëñ Basiiru ne naka noonu bu nekkee ci bëccëgu weeru koor ba tey noonu la demee woon. nee na koo xam ne wóorut, sëñ Basiiru nee na bëccëgu weeru koor noonu la meloon. naka noonu képp koo xam ne wóorut ci weeru koor wi bëccëg bi sëñ Tuubaa daawu ko ci nangoo liggéeyloo dara. nee na bu ma demee ba lay nettalil ñëw ci maqaamaat yi danaa la ci indi lenn ci jubloom ci loolu insha allahu taala. mu ne sunu boroom mooy maye tawfiq, mooy gindee ci xéewalam ci yoonam bu jub wa. kon dafa mel ne muqaddima bii la la waxoon ne dana ko indi ak yii mu la ci indi yépp. bu ko defee nag soog a dugg nag na ma la ko waxe woon ab gëstu nag ci fànnu tasawuf ci la ñuy bëgg a dugg nag incha allah ci jataay yi di ñëw. kon noo ngi leen di digg daje ci jataay yi di ñëw incha allahu tabaraka wa taala. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.